السلام عليكم ورحمة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki problème Bob Keita ak Sainabou Mbye lu ñu war a waxtaanee la. Bob Keita génn na kaso réew mi yépp ku nekk a ngi joxe sa xalaat waaye li ma ci déggagum yépp kenn waxagu fi wax ju mat. problème bi lim ëmb bëri boo ci bëggee wax dëgg te bañ fee ne di faral kenn faw nga xaajale ko ci sama gis-gis. liñ tuumaloon Bob Keita mooy dafa réeb rakki Sainabou Mbye ba ëmbal ko. tuumal wi ñaar la woon réeb ak ëmbal. réeb mooy lëkkaloogu d'accord neexul. ëmbal moom xam ngeen ko. yéen na dul rek ngeen mën nag sos bari na li ngeen ci wax gat leerul leen ci. bi ci njëkk ndax Bob dafa réeb gune gi. loolu fooguma ko man. xale bu jigéen bi bu manee fen ne booba jur doom ji tam ko doon siq ak ñeneen xëy na mu ngi fen leneen. test bi gaa yi def leeral na ne Bob jurul doom ji. ñàkk jur doom ji nag ak ñàkk mos ñaari mbir la. waaw déglu leen ma de. li ëpp si yéen nag da ngeen ne Bob masta siq ak xale bu jigéen bi dara. waaye xel nangu na ne mën naa am ñam na. waaw mën ngaa ñëw ne ma sëñ Jalla kon bu fekkee ne loolu am na réeb la parce que she was a minor. loolu dëgg la ci luwaa wi nga xam nga ko wér. charia ci lislaam mi ñëpp war a topp te toppuñ ko nag daf ne xale bu jigéen bu demee ba mën a biir doxatul gune. moom la arab naan mu kallaf mooy responsible. mën naa am nag Bob deful dara yëpp di ay fen wallaahu alam. sama xalaat ngeen ma laaj te ni mu ko gisee mooy bu fekkee ne Bob lëkkaloo naa gune gi xëy na yàlla daf ne liñ la tuumal yëpp defoo ko waaye am na liñ ci def kon danaa la nattoo ñaari xatu kaso muy sa càngat ci ay bàkkaar wallaahu alam. yéen ñi may xulli yéen a fi dàqa mos man ngaa xamee sa kër banaana génn daje mango wu ñor wuñ mankaane nga dagg ci lekk mbir mu risqué la nag waaye mbon googu yàgg na fi. li may wax yéen ndongo yi yéen a ma ko gën a xam waxuma ne loolu la Bob Keita def waaye possibilité la. dee leen yi wax dëgg fan yii yëpp yéen a ngi ci TikTok bi di duul. li gën a daw yaram ci kiis bi mooy xale bi ci ñàkk bakkanam ñu ne fañ ko tëj ci moto fàtte ko fa tàngaay wi rey ko. mën naa am man de gëmuma ko man. bu fekkee ne ñoo ko rey yàlla mooy albashir dara ump ko te it mooy alhakam mi atel aji tooñ ji. fa tabaarakallaahu ki ci mujj muy Sainabou Mbye ci boppam duma mën a wax ne jigéen ju bon la ndax xaw ma ko waaye li ma jot a gis ak déglu ci ay vidéom wanexut màndargaay waajuru doom di war a roy. mbokk yi ko amul diine amuloo dara. yan nañu yàlla may jabar ak jëkkër yu jiitalut àdduna. subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan. jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah. So inshallah I will be posting weekly from now on. Weekly.